salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. macha allah yéen tey dafa mel ni ñëw ngeen ak ay téere maanaam da ngeen ñëw ak kaamil yi nii mu mel ni da ngeen ci am problème xanaa. waaw tey dañoo indi woon ay kaamil. parce que fii ñoo ngi fi ak juróomi kaamil yoo xamante ne. dañoo gis ci turaat yi. ay différence. mënuloo dañ kaa falsifié. léegi ñu bëggoon ci ay leeral. parce que wax ji daa wuute ci kaamil. léegi muy mel ni kon surat bu wàcce Baqara. surat 75. la yàlla di wax foofu ne kii comme maanaam 75 bi mu ne yàlla di wax foofu maanaam comme nit ñi mën nañoo falsifier ci kii ci livre kaamil bi. nga xamante ci loo xamante ne nëbb na. léegi ci loolu mu mel ne jullit ñi defatuñ ci attention. dëgg la muy aaya bi suratu 75. mooy aaya 75. moo nekk noonu. léegi aaya boobu lu mu wax. aaya bi mu ne fii traduction mu ne eh bien espérez-vous musulmans que des pareils gens. oui que des pareils gens. wala des pareils waaw. waaw dafa ne espérez-vous musulmans. que des pareils gens. les juifs vous partageront la foi. Alors qu'un groupe d'entre eux, après avoir entendu et compris la parole d'Allah, la falsifié sciemment. waaw. te léegi beneen kaamil ba la moom léegi beneen boobu mu ne bii mu ne lan moom. bii mu ne gardez-vous l'élection de les couvertures à votre foi, quand bon nombre d'entre eux ayant entendu la parole divine, n'hésitez pas ensuite à la pousser sciemment après l'avoir entendu. kon ñu changé wax bi daal. maanaam li ci doon foofu dañ koo dindi. ci kaamil bi. bii ma xool kaamil bi. bii la. waaw. kaamil bi fépp fu jub nekk rek moom dañ koo dindi. d'accord parce que lii am na problème. parce que kaamil yi lii ñooy tradition normale yi mooy comme genre bi waaw loolu la insha allah. bii aussi kaamil la boo xam ni boo seetloo dafa mel ni moom gauche lay ubbeekoo. mooy bii waaw c'est vrai kaamil bi gauche lay ubbeekoo dëgg la insha allah. waaw lii yëpp nag boo seetloo càggante jullit yi ci jamono bi ñu toll nii maanaam moo indi problème bi yëpp parce que kaamil bi su fekkee ni kaamil yëpp nga gis ni droite la ñuy ubbeekoo gisuloo yëpp droite lay ubbeekoo yëpp droite lay ubbeekoo gis nga ko ak bii léegi moom mu ñëw di ubbeekoo gauche gis nga ko même kaamil bi nga xam ne amul sax amul bii amul musrik mook bii ñoom ñoo yem même tradition mais bii moom gauche lay ubbeekoo kon booy seet ni nga xam ne par exemple noonu la gars yi laalee bible bi moom ñu ngi koy laale suñu kaamil bi booy seet kon loolu la dëgg la macha allah. jullit yi tey problème la day mel ni kon am na problème bi ci kaw la waaw ñu ngi commencé falsifier diine bi parce que fu mu toll nii jàpp nañ ne ci àdduna bi ñu bëri ñu ngi maanaam dugg ci l'islam à travers ci tradition lañ koy lire ñu lire tradition bi lañ comprendre li yàlla wax ci téere parce que tradition bi am na waaye original am na boo xamante ne mooy maanaam tradition original bi bàyyiwul ci dara léegi tradition boobu bàyyiwul dara lépp loo xamante ne nañu noonu la ñu war a file la ñu war a firee alxuraan firee nañ ko noonu léegi ñu gis ne kon kii tradition boobu ni mu baaxee ak ni muy tuubale ñu bëri ci l'islam moom la gars yi bëgg a jalgati pour indi tradition boo xam ne day foos maanaam ñi ñu koy dëgg-dëgg buñ cee am day am différence waaw léegi non déedéet waaw alhamdulilah masha allah xam nga léegi fi nga xam ni foofu lay commencé moom mooy ci kaamil bi bon kaamil bi nga gis ni depuis
kaamil bi nga gis ni depuis 1980 léegi kaamil bi moo doon ñëw yaa ngi dégg kaamil bi moo daan ñëw léegi fii maanaam indiwuñu turu nit pour ñu naan diw moo ko tafsir wala affaire yu mel noonu dañ ne rek ay scientifique ñoom ñoo booloo tafsir kaamil bi yaa ngi dégg tradition français bi ñoom ñoo ko liggéey mu nekk tradition bu normal boo xam ne vraiment amul benn problème depuis 1980 gisoo ko ne bii moo doon ñëw yaa ngi dégg gisoo ko mooy bii mais dañoo dem a dem ba ay année bi 80 ba 2000 yooyu man maa ngi njëkk a gis ay 2003 xaw ma 2004 laa mos a gis benn professeur mu jékki-jékki won ma kaamil bii kaamil bii nag dafa indi ay tur yaa ngi dégg boo xoolee fii am na ay tur yu fi nekk gis loo ko nii fii nii ah boo xoolee bu baax yaa ngi gis tur yi fii am na même sénégalais yoo xam ni sénégalais boo xam ne mu ngi fi yaa ngi dégg turam a ngi fii mais li ma jaaxal mooy sénégalais boobu moom jàngul tubaab ku jàngul tubaab nag waroo mën a traduire kaamil bi yaa ngi dégg waroo ko mën a traduire bu fekkee ni jànguloo français waruloo mën a traduire kaamil bi léegi nag mais li ma jaaxal mooy tradition bi yaa ngi dégg ñaar yi bii nga xam ne musul indi tur yaa ngi dégg bii nii bii musul indi tur moom bii nga xam ne dafa indi tur tey jii ñoom ñaar ñoo bokk benn tafsir yaa ngi dégg bii ngay gis nii ñoom ñaar ñoo bokk benn tafsir li nga xam ma xool voilà xam nga bii dañoo bind le Saint Coran yaa ngi dégg bii ñu bind le Noble Coran mais le Noble Coran bi ak le Saint Coran bi ñoom ñoo bokk tradition mu mel ni kon tradition bu njëkk bi moom la ñu jël indi ko ci biir mais li ma jaaxal mooy dafa am ñu ñu ko tuddee maanaam ni ñu ko tuddee mooy ñu seen tur nekk fii yaa ngi dégg ñoom la ñu tuddee ne ñoom ñoo traduire bii ñu ne woon le Saint Coran bii ñu ne le Noble Coran mais ñaari tradition yi nag benn la yaa ngi koy xam nga fan léegi boo seetloo fii ci boo seetloo fii ci 17 taw bi ba ko bàyyi ko rek da kii day perturbé rek yaa ngi dégg ci 17 taw bi yaa ngi dégg mu ni il n'appartient pas aux associateurs de peupler les mosquées d'Allah vu qu'ils t'amènent contre eux-mêmes de leur mécréance et voilà ce dont les œuvres sont vaines et dans le feu ils demeurent éternellement léegi bii nga xam ne dafa indi ay tur moom associateur la def comme ancien bi encore yaa ngi dégg du ñaari kaamil yi ñoom ñoo bokk ku leen tafsir bii dañ koo tuddee gaañooñu dañ leen koo tuddee mais ñoom tafsiruñu ko parce que même tafsir bi rek moo fi nekkaat ba tey changé wul daal yaa ngi dégg boo seetloo fii xoolal gisuloo ko nii même tafsir bi moo ñëwaat boo demee fii ci fii ñu ne le Saint Coran yaa ngi dégg le Saint Coran ak le Noble Coran bi yaa ngi dégg bii nii ñoom ñaar ñoo bokk benn tafsir parce que fii 17 taw bi associateur la indi yaa ngi dégg 17 taw bi associateur la indi mais 17 taw bi tamit yaa ngi dégg ci le Saint Coran associateur la indi du kon même tradition bi moom moo nekkaat fii yaa ngi dégg même tradition bi ñoom ñaar ci lañ nekk mais li ma jaaxal mooy bi ñu indee seeni tur ba pare ñoom ñu nekk fii dafa am beneen kaamil bu ci tegu mooy kaamil bii ci tegu nii yaa ngi dégg moom la ñuy wooyee bii mu ni le Noble Coran comme bii mu mel ni kon ñi defar bii yaa ngi dégg ñi defar bii ñoom ñoo defar bii mais nag dañoo jël tradition bi le Saint Coran bi yaa ngi dégg le Saint Coran bi la ñu jël comme bii nii yaa ngi dégg daal di koy duppiwaat fii ci le Noble Coran bon mu mel ni kon dafa am lu ñuy préparé li ñuy préparé mooy comme dañoo jël ay nit ñoo xam ni alxuraan rek la ñu jàng ak arab parce que ñii ma gis seen tur fii ñoom jànguñu français yaa ngi dégg ñoom jànguñu français ku jàngul français nag mënoo traduire li léegi nag pour jalgati programme bi léegi moo tax ñu jël ay nit ñoo xam ne jànguñu français ñu dem dugal leen fii yaa ngi dégg léegi nag bu ñu defee seen tur fii
boo nekkee seen soppe wala nga nekk ku xamul da ngay jàpp ni ñii ay borom xam-xam lañu yoo xam ni war nañu mën a saytu alquran moo tax gars yi dugal seen tur fii fekk ku jàngul français nan la mën a traduire kaamil bi yaa ngi dégg defar tradition bi nan la mun nekk loolu mënta nekk mais fekk nekk boobu dafa am lu ñuy préparé li ñuy préparé mooy léegi gis nga bind yi xoolal ma rek ku nar a jubal carrément ku nar a defar est-ce que di nga jëlee bind bu leer bi yaa ngi dégg nii mu leer ni nga indi ko ci bind bu lëndëm bi est-ce que ku bëgg a defar di nga def li indi ko ci bind bu sew ruuj bi ah fekk nekk boobu dafa am lu ñuy préparé li ñuy préparé mooy gis nga 17 taw ba la ñu gisoon fële mu nekk associateur moom moo ñëwaat fii encore lii du 17 la voilà 17 baa nga mu ni il ne serait permis être permis aux païens mi ngi nii aux païens de fréquenter les mosquées xam nga un païen moom mooy yéefar mais un païen du dem jàkka non léegi bokkaale la ñuy wax fii bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah ça va alhamdulillah ça va alhamdulillah ça va ñu ngi sant bu baax après ci kanam tuuti nga wax damay waxtaan wala naa la wax dégg nga li ma bëgg a expliquer bu baax léegi bii mooy le Saint Coran le Saint Coran bii lañ fa waxoon loolu moom dëgg la maanaam tey jii le Saint Coran bii liñ fi wax yépp mook bii yaa ngi dégg mook le noble Coran ñoom ñoo bokk tradition ci ñaari kaamil yi nañ ko bàyyi xel bu baax le noble Coran bi ak le Saint Coran bi ñoom ñaar ñoo bokk benn tradition mais lan moo tax ñu jël ay vernacle yoo xam ni ñoom jànguñu tubaab maanaam ñu jël seen tur dem dugal ko fii c'est pour ñu mën a guux nit ñi quoi maanaam pour nit ñi mën a gëm ni ñii ay borom xam-xam lañ yoo xam ni saoudi mi ngi leen di déglu wala naar yi wala tubaab yi wala bokk arab yaa ngi leen di déglu ba nga xam ne par exemple bu ñu dugalee seen pion fii parce que kii mënul contrôler lii maanaam ñii nii jànguñu français yaa ngi dégg am na ci sénégalais yaa ngi dégg ñoom jànguñu français ñàkk jàng français boobu tax na ñoom mënuñoo contrôler kaamil bi léegi nag ñu indi ñu bii nag moom dafa ñëw jël 17 taw bi yaa ngi dégg def ko païen maanaam tey bii kaamil la boo xam ne mooy le noble Coran bii par exemple yaa ngi dégg kaamil bi nañ ko xamee bu baax moom amul musrik kaamil bii ngay gis nii amul musrik seetal bu baax ni ko gars yi jalgatee xoola bind bu sew bi ñu indi fii ci bind alquran bi kan moo ko war a mun a jëlee ci bind bu leer bi yaa ngi dégg di ko indi ci bind bu lëndëm bi nga jàpp ne yow da ngay defar kii day yàq yaa ngi dégg léegi nag kon kaamil bi nañ ko xamee bu baax yaa ngi dégg moom amul musrik kii nañ ko contrôler ko bii mais ki nga xam ne moo ci mënoon a génn nag bu fekkoon ne tey jii tey ñii nga xam ne tey ñoom la ñu dugal seen tur fii yaa ngi dégg nekk nañu ay nit ñoo xam ne mënoon nañoo saytu alquran bu baax garder ko yaa ngi dégg kon vraiment kon kaamil bi du mën a dox mais seen école yi sax kaamil bi moo fa nekk ñun loolu mooy li nga xam ne moo ñu jaaxal mais encore bi ñu demaatee ba ci biir ñu gisaat beneen bu ñu indi mooy bii nga gis ni mu ni le Coran moom rek loolu lañ bind de le Coran moom amul ay Saint Coran comme yeneen yi ni mu demee ak yooyu quoi moom demeewul noonu mais kaamil bi dañ ko liggéey bu rafet yaa ngi dégg waaye lan moo ci nekk mooy amul musurik moom tam mais li ci gën a yéeme mooy gauche lay ubbeekoo kaamil bi nañ ko xamee bu baax mu ni nit ko le Coran kaamil bi gauche lay ubbeekoo da ngay seetlu loolu nag kaamil yëpp droite la ñuy ubbeekoo moom mu ñëw ubbeekoo gauche kon lii vraiment borom xam-xam yi war nañoo jóg wax ci parce que fi mu nekk nii gaañ ñu ngi am problème parce que fi mu nekk nii tey boo demee 17 taw ba fële fukk ak juróom-ñaar ci taw ba léegi mu di la wax ni maanaam bokkaalekat mais boo demaatee fële yaa ngi dégg ñu di la wax ni yéefar koo xam ne par exemple amul diine daal nekkul ci diine ku nekkul ci diine kay yéefar nga naka la kon aaya bi di firi 2 fois di firi fële bokkaale ba pare muy firi fële yéefar encore nan la mun nekkee léegi kon loolu borom xam-xam yi war nañ ci taxaw bu baax ñu xoolaat le Coran bi te mu ngi ci réew mi nag yaatu lool. dañ koy maye daa mel ni sax. dañ koy maye bu baax sax dañ koy maye bu baax a baax. te dafa mel ne am na ñuy jël maanaam original bi. waaw di ko maye fu mu toll nii. dëgg la jaayatuñ ko ne dañ koy maye. waaw léegi soo ko nii moom fi mu toll nii tey dañ koy maye ci réew mais gauche lay ubbeekoo seetal ma lii rek kaamil bu ubbeekoo càmmoñ léegi xool ko bu baax mooy le Coran bii nga gis nii
moom gis nga ko côté gauche lay ubbeekoo yii yëpp nag droite lay ubbeekoo yaa ngi dégg yii yëpp droite lay ubbeekoo gis nga ko ni moom mu ñëw di ubbeekoo gauche kon nañ ci bàyyi xel bu baax gis nga ko bu baax léegi nag mais moom li nekk fi nag moom moo nekkaat ci téere bi kon téere yi am problème yaa ngi dégg moom moo nekk nii ñaari téere yi ngay gis ne ñaari kaamil yi amul musrik yaa ngi dégg ñaari yi amul musrik tradition yi nga xam ne moom moo baax moom mooy le Saint Coran bi yaa ngi dégg le Saint Coran bi moom moo normal yaa ngi dégg mais le Coran bi normalul ñun nag dañ koy leeral ba mu leer kenn ku ci nekk ñun ñëpp ay jullit lañu ñu seetaat ko bu baax da ngay xool bii ngay gis ne nag mi ngi ci école yi am pagaay mais amul musrik bii ngay gis ne dañ ko saytuwaat bu baax fépp fu musrik war a nekk rek païen lañ fay dugal wala mën a wala monotheisme xam affaire demee noonu daal moom la ñuy dugal fii léegi mu am beneen problème boo xam ne aussi moom moo am boo demee ci ana 75 bi voilà boo demee fii ci ay 75 bi nekk Baqara ci maanaam kaamil bii tamit moom gis ngeen ko ni mu duufee xool nga ni mu toll ay jalgati kese la kaamil bi ngeen gis nii yaa ngi dégg moom bi dañoo ute ay programme parce que fi mu nekk ni tey jii boo ñëwee fii ci 75 bi nekk Baqara moom dafa lay xamal carrément moom mu ngi nii di 75 ba nekk nii moom moo nekk nii voilà mu ngi nii lire ko mu ngi nii et bien espérez-vous musulmans que des pareils gens les juifs vous partageront la foi alors qu'un groupe d'entre eux après avoir entendu et compris la parole d'Allah la falsifièrent sciemment. bii mu ne lan bii mu ne même aaya bi de moom mooy tafsir même aaya bi moo nekkaat mu ne garderez-vous l'illusion de les convertir à votre foi quand bon nombre d'entre eux ayant entendu la parole divine n'hésitez pas ensuite à la fausser sciemment après l'avoir entendu. voilà léegi nag kon turu juif bi la ñu tudd yaa ngi gis voilà parce que yàlla dafa préciser carrément parce que même aaya ba loolu la indi mais ñoom dañ koo dindi fii kon nag léegi façon yii nga xam ne par exemple gis ngeen téere bi ni mu rëyee nii téere bi ni mu rëyee noonu la amee problème dañ ko war a saytuwaat bu baax ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yu nekk ci réew mi war nañu mën a saytuwaat kaamil yi nga xam ne mooy dugg ci réew mi ci kaamil tradition yi parce que jàmm yàlla ñu ngi ciy am problème bu baax a baax parce que da ngay gis aaya boo xam ne fii day firi lale aaya bi ñëwaat firi lale xam nga loolu moom waxu yàlla dafa fixe waxu suñu borom dafa fixe te aussi bu yàlla ne wala lazina yumsikuuna bil kitaab bi nañu tënk ci téere bi ñu bëgg tënk ci téere bi yow nga yor kaamil boo xam ne dafa uteeg samay wax kii yore kaamil boo xam ne dafa uteeg ay waxam que la yore kaamil boo xam ne dafa uteeg ay waxam te lépp nekk ay waxu yàlla muy benn wax boo xam ne par exemple gis nga waxu suñu borom dafa fixe comme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in noonu mu fixé nga xam ni yow rek la ñuy jàmm si yow rek la ñuy sàkku ndimbal munoo ko wax munoo ko firee beneen sens bu dul boobu aaya yëpp noonu la tëdd aaya yëpp noonu la ñëw comme ni aaya boobu fixé yeneen aaya yëpp noonu la fixé amul aaya bi muy firi lii boo léegi muy firi lee déedéet loolu amul ci waxu yàlla waxu yàlla bu ñu doon seet lan lay war a nirool fii ci jamono dafa niroog code de la route xam nga code de la route du tey mu nekk priorité à droite boo léegi mu nekk priorité à gauche kon tali bi day jaxasoo mu noonu incha allah bañ ko tëggee ak léegi moo tax boo jógee fii dem Guinée da ngay egg rek commencé dawal malien bi aussi bu ñëwee rek day dawal boo jógee fii dem France da ngay egg rek commencé dawal parce que lu waral loolu mooy priorité à droite lépp dafa normal ci côté boobu maanaam dafa fixé daal waxu yàlla aussi noonu la fixé kon jullit yi war nañu mën a yeewu ci kaamil bii nga xam ne càmmoñ lay ubbeekoo nañ ci xool bu baax kaamil bii càmmoñ lay ubbeekoo ba pare nag amul musrik encore kaamil bu garaaw la maanaam tey rafet na nii yaa ngi dégg rafet na nii parce que dañu ko ornel ba mu rafet yaa ngi mais noonu ñoo ko liggéey nañ ci bàyyi xel bu baax léegi kaamil bi tamit moom moo ñëw topp ci le Saint Coran ñu naan que le noble Coran la ko léegi moom ngay gis ni tamit li nekk fii maanaam li nekk fii moom moo nekkaat fii te moom pourtant droite lay ubbeekoo mais gis nga ko bii gauche lay ubbeekoo xoolal bi mi ngi ni kii gauche lay ubbeekoo bii droite lay ubbeekoo seetal ma lii rek te pourtant ñoom ñoo bokk li nekk fii moo nekk fii li nekk fii moo nekk fii mais ñii nga xam ne nag dañoo dugal seen tur fii yaa ngi dégg li ma ci seetlu man ki ma ci xam kooku jàngul tubaab yaa ngi dégg turam a ngi nii xool ko bu baax ñàkk bi mu ñàkk jàng tubaab tax na moom donte borom xam-xam la aussi du mën a contrôler lii may wax ni
lii ay taalibeem ñoo ko ci war a jàppale maanaam tey ñi jàng tubaab te nekk ci wetam ñoom ñoo ko war a jàppale ci lii parce que tey jii tey bu ñu ma ne woon kan moo traduire kaamil bi moom lay téye moom lay wax ni moom ci la bokk parce que mais nag li ma jaaxal mooy li nekk ci le Saint Coran bii yaa ngi dégg même tradition bi yaa ngi dégg moom moo ñëwaat fii rek gis nga ko ni Saint Coran bi moom moo ñëwaat fii ñu tuddee ko Noble Coran xoolal fi Saint Coran Noble Coran léegi bii Noble Coran bii gis nga ñaari téere yi ki defar bii ah moom moo defar bii nañ ko bàyyi xel bu baax ki defar bii moo defar bii gis nga ko nii yaa ngi dégg ñoo bokk njaati gi gis nga ko nii bu baax ki defar bii moo defar bii mais bii turu sénégalais boobu ma lay wax noonu moom mu ngi fii kon war naa mun a contrôler téere bi parce que li mu wax fii ak dafa uteeg li mu wax fii bii ñëw encore di ubbee ko gauche kaamil bi ngay gis nii bii nañ ci bàyyi xel bu baax bii moom dafa ñëw di ubbee ko càmmoñ mais nag li nekk fii moom moo nekkaat fii encore bi léegi bii ñëw yaa ngi dégg bii amul juif bii ngay gis nii kaamil bii moom lan lañ def le Coran kon ñaar ñii ñoo bokk ku leen liggéey waaye maanaam le Coran bi ak le Coran bi ñoom ñoo bokk leen liggéey mais Noble Coran bi ak Noble Coran bi ñoom ñoo bokk leen liggéey mais Saint Coran bii nag ay scientifique ñoo ko liggéeyoon bii moom bii bu normal la moom bii moom ay scientifique ñoo ko liggéey yaa ngi dégg liggéey bu normal depuis ay années 80 moom moo doon ñëw bii ngay gis nii moom moo doon ñëw normal lool yaa ngi dégg mais defuñ ci turu kenn dañuy wax ne rek ay borom xam-xam ñoom ñoo dajaloo saytu ko ba mu normal ñu génne ko bii mooy bu normal bi bii mooy bu baax bi lii nag du lu ndaw waaw muy lii kii programme la spécial boo xam ni nekkul lu ndaw mais lu rëy la parce que waxu yàlla la nañ ci bàyyi xel bu baax yaa ngi dégg lii man Oustaz Mouhamed Lamine Diop maa ngi dellu siwaat rek di jàppalante ak yéen encore maanaam ci saytuwaat alquran bii nga xam ni moom la yàlla waxoon wallazina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna la nudii'u ajra muslimin maanaam nañu tënku ci téere bi taxawe julli dëgg taxawe maanaam suñu pay ci borom bi tabaraka wa taala moom du tardé waaye nag ñoo ngi commencé di am jafe-jafe parce que déjà juróomi kaamil la ngi nii yoo xam ni am na problème bii moom moo njëkk a ñëw yaa ngi dégg dellu satal si bii moom moo njëkk a ñëw ñu di ko wooye le Saint Coran Noble Coran bii ñëw indi ay tur mais tur yi mu indi nag dañoo jàpp ne ñoom ñoo tafsir kaamil bi fekk dañoo jël wax yi le Saint Coran maanaam dugal ko ci le Noble Coran pour préparer beneen Noble Coran boo xam ne encore bu ñëwee du am musrik gis nga ko bii aussi le Coran bii nga gis ni moom gauche lay ubbeekoo mook le Noble Coran bi ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu wax mais bii le Coran bi moom amul juif lépp ci côté tradition bi la boo gisee ñu defee ko nii maanaam tey ay jalgati yu bare ci nekk dafa laaj saytu lii moom dafa laaj boroom xam-xam yu jóg ñu xoolaat bu baax a baax maanaam ñun fan la ñu jëm ak suñu téere bi parce que ni ñu def yeneen diine yi maanaam noonu bi duggaat na ci suñu biir téere bi boo commencé di ko jalgati di ko falsifié bu baax a baax kon mbokk yi lii dafa nekk buntu boo xam ni ñoo ko doon ubbi bi nga xamee ni mbokk yi ñëw nañu alors am ci problème loolu nag ñëw ci daara Kennel Yàlla pour doon saytu programme bi pour mun a xool naka la ñuy mun a def parce que suñu kaamil bi tey day wax lii ëllëg mu wax lee tey mu wax li te pourtant ni mu mel ci côté français noonu la mel ci côté arabe parce que boo demee ci téere arabe yi aussi même sens bi lañ ko defaree encore moo tax da ngay dem ci benn arabisant boo xam ni da ngay dégg mu naan la parce que maa ngi ci doon am émission ak benn borom xam-xam benn jour fële ci Oxygène mu naan baatu arabe yaa ngi dégg day firi ñetti yoon ñeenti yoon ba juróom yoon ba juróom-ñaari yoon maanaam juróom-ñaari dëgg foofu gis ñaari dëgg sax amul benn dëgg rek moo am loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gis nga waxu nit ni mu mel waxu yàlla melul noonu gis nga waxu nit da ngay wax benn wax muy firi ñaari affaire yu ñorul parce que tey bu dee ci waxu nit bu ñu àndoon tey di dem ci boucher bi fi ñuy jaay yàpp ma jekki-jekki ne la attention balay bañ ñi di dugg sa bakkan da ngay gis bañ ñi di naaw les mouches là ñuy naaw da ngay xam ne kon bañ daay wax mais bu ñu demoon soudeur métallique bi ma la def attention balay bañ ñi di la gaañ da ngay daal di xam ne le fer lay waxal xadit mais seetal rek waxu nit benn wax lay wax mu firi ñaari wax parce que waxu nit toujours ku jot milieu bi moo koy changé milieu bi moo koy mi ngi mel ni man la attention les verres ci côté français mais am na verre de tasse su ma nee attention les verres nga xool ci ko table ji gis fa verre de lunette da ngay xam ne kon lunette bi lay wax soo ko gisee verre de tasse nga xam ni tasse bi laay waxal
yaa ngi dégg am na vers de terre am na vers fa nga jëm bon kon waxu nit benn wax mën na firi ay wax yu bëri parce que milieu bi moo koy changé mais nag waxu yàlla melul noonu waxu yàlla dafa mat ci côté boo xam ni benn kàddu bu génn rek bu nee weex weex la bu nee ñuul ñuul la bu nee vert vert la yàlla loolu lay wax dégg nga moo tax wax ji du changé ci jamono ba fi mu nekk nii musul changé léegi nag kon problème bu rëy nii ci kàttan la borom bi tabaraka wa taala lii nag muslim yi laa ciy waxal muslim yi nga xam dañuy kennal yàlla di sellal di laaj topp sunu Muhammad attewa sharia tudd muslim ñoom ñoo mën a saytu lii mais lii programme musrik du lijjanti lii parce que musrik dafa daanu ci kufru ba ca des musrik moom li ëpp ci musrik yi ay naafeq lañu moo tax du ñu mën a saytu lii muslim yi kese ñoo mën a jóg pour di ko saytu dafa jot nag pour que jullit yi jóg teel a kar programme bi parce que déjà rek problème bu rëy nga ni aussi daa mel ni aaya boobu wàcc na ci suratul Baqara aaya 75 waaw yàlla mu ngi fiy wax noonu mu ngi fàttaliwaat jullit ñi waaw maanaam tey ji dégg maanaam dina am na groupe boo xam ne mën na falsifier li nga xamante ne mooy kaamil bi waaw ci ginnaaw bu ko déggee ba mën koo tafsir waaw mën na ko firi ci nu mu ko neexee ci nu mu ko neexee jalgatee ko ci nu mu ko waaw kon kay jullit dañu war a bàyyi seen xel ci lii parce que boo déggee yàlla dañu avertir ci aaya 75 bi nekk Baqara ne dañ attention bu baax parce que ñenn ci ñun dañuy tafsir alquran bi xam ko jàng ko ba ni ar di ko falsifier ci lu nëbb yàlla avertir ñu foofa noonu ci suratu Baqara ci aaya 75 kon war nañoo saytuwaat téere yii téere bii képp koo xam ne jot nga ci lii maanaam na nga ko jàllale su ko defee ni di ko saytu di dem borom xam-xam yi dugal ci seen i xalaat su ko defee ni mën a xam nan la ñuy mën a def pour mën a saytu programme yi kon mbokk yi xam naa ne dañuy yemaale fii rek ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala jàpp naa ne li doon li jëm ci leer na parce que lii moom nañ dellu soital ci kaamil yi encore une fois nga xoolal le Saint Coran bii moom mooy bi nga xam ne moom moo normal le noble Coran bii ca mu indi turu gaa ñooñu dañ leen doon préparé pour ñu mën a masquer bi parce que ki ñu dugal fii ca ma gis fi turam kooku jàngul tubaab ku jàngul tubaab nag mënul a tafsir alquran ci français kon nañ ko waxaat ba mu leer léegi kon le noble Coran bi ki ko defar moom moo defar le noble Coran bi waaye nag le Coran bi tamit moom le Coran bi ñoom ñaar ñooy bokk njaate bi bii nag moom gauche lay ubbeekoo ginnaaw bi nga xamee ni kaamil yépp nag droite la ñuy ubbeekoo parce que boo seetloo mu ngi nii yaa ngi dégg seetlu li rek seetal ma bii mi ngi nii xoolal ma nii seetal li bu baax léegi mu ngi nii moom mu ngi nii yaa ngi dégg xoolal yëpp yaa ngi dégg droite lay ubbeekoo yaa ngi gis waaw yëpp droite lay ubbeekoo seetal rek yëpp droite lay ubbeekoo yaa ngi xool xoolal yëpp droite lay ubbeekoo yëpp droite lay ubbeekoo bii ñëw ubbeekoo gauche lu waral lan moo waral lii maanaam yii yëpp di ubbeekoo droite moom mu ñëw ubbeekoo gauche seetal ma bii seetal ma lii le Coran bii te nag kaamil bi dañ ko defar ba nga xam ne defar rafet ba nga xam ne boo amulee xam-xam dëgg boo ci jotee moom da nga naan c'est fini quoi am naa kaamil du mu noonu insha allah bii nag moom maa ngi ci dellu soit moom amul juif yaa ngi dégg fu ñu tudd juif rek ci côté tradition bi dañu koo dindi gis nga ko bii moom mooy ubbeekoo gauche mais li nekk ci bii yaa ngi dégg bii nii nga xam ne amul musrik moom moo nekkaat ci même kaamil bi encore léegi bii moom moo indi turu mbokk yooyu gaa ñooñu ngay gis noonu te seen tur nekk fii ñoom waroon nañoo mën am na ci ay sénégalais kon waroon nañoo mën a saytu kaamil bi bu baax a baax comme ñoom ay borom xam-xam lañu ñu seetaat li ñuy def bu baax ñu xool mbir mi ba te des mu ngi nii yaa ngi dégg gis ko nii bu baax gis ko bon ma di ci profité nag toujours bu jot dama dégg ci waxtaanu benn borom xam-xam muy wax ne par exemple dafa am benn xadis boo xam ne dafa jàngale ci ne par exemple nit ki en tant que xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mën nga nekk njaalookat di njaaloo mais tant que bokkaale wuloo yàlla mën nga nekk njaalookat ba dee nee na yàlla dugal la àjjana te loolu xadis la boo xam ne ñu ngi koy jàngale fii wala nga nekk sàcc yaa ngi dégg di sàcc ba dee mais tant que bokkaale wuloo yàlla ñu ni kon da ngay dem àjjana loolu de mariage temporaire moom la parce que mariage temporaire moom aaya la aaya 24 la sourate Nisa yaa ngi dégg fekk mag mu toog am 40 ans amul jëkkër ngeen waxtaan ba juboo dem ci imam bi ñu maye leen même bu ngeen seeyee 3 mois bu ci doom juddoo yaa ngi dégg day am papa nit dafa riche doomu aadama dafa am valeur yaa ngi dégg jigéen boo xam ne mu ngi ci koñ bi kenn xoolu ko
yaa ngi dégg benn waaye jóge fële Ndar ñëw gis ko ne ko mun naa la denc at ci laay ñibbi at boobu ñu d'accord ci ñoom ñaar ay 24 sourate Nisaa yi loolu dagal na dégg nga waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo bañal loolu ana lan la ñu jàngal ñu ne boo demee ci hadis bi kan moo ko waxati encore Abu Darda nee na moom moo ko wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xëy suba ñëw nee na bii dafa am ndaw lu ko ñëwal jóge ci yàlla nee na ndaw loolu ko ñëwal jóge ci yàlla nag nee na xibaar na ko waaye bëggal na ko nee na xibaar na Yonent bi waaye bëggal na ko lan la ko bëggale munu ko saw xeet ak lu ñu mën a def ca bokkaale wu ñu yàlla bu ñu dee dañuy dem àjjana waaye ne ko même bu fekkee dañuy njaaloo bu ñu donte dañuy njaaloo mu ni ko même bu fekkee ni sàcc la mu ni même bu fekkee ni sàcc la waaw ma ni loolu yàlla na maanaam gis nga ñi ñu tere mariage temporaire ñooñu indil xadis yooyu encore ci loolu moo tax nga gis si ñoo xam ne duñu ragal mooy yàlla duñu ragal a sàcc moo tax fi mu nekk ni gis nga adduna bi yëpp ñoo koy installé ci alalu iblis dama ne bés a ngi ñëw iblis dana taal adduna bi yëpp xam nga lu war a loolu alalam kese la ñuy installé adduna fi mu nekk nii fi mu nekk kër yëpp ay volcan la fi mu nekk nii nañ ci bàyyi xel bu baax dem fële cotiser benn temps nga wëq ay millions ñëw ak ay intérêt yu dul jeex ci ngay takk jabar ci ngay ngénte ci ngay céetal ci ngay defar sa kër ci ngay aj màkk ci ngay def lu ne en tant que julit yow nga ne yow julit nga non ñun ay julikat lañu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kon mbokk yi yii dama ko doon jàllale waale pour ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax maanaam saytuwaat alxuraan ji bu baax ñu xoolaat xadis yooyu di jàngale ni mun nga njaaloo ba dee sàcc ba dee mais tant que bokkaale wuloo yàlla soo dee dem àjjana boo demee à Nuur du noonu la sourate Nuur aya 3 yàlla nee na foofu njaalookat bi mën na jël bokkaalekat bi mën na jël njaalookat bi comme ñoo ñaar ñooy bokk atte lekk lu dagal nag boo demee aya 168 sourate Baqara yàlla nee na yaa ayyuhan naas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u xutuwaati shaytaani innahu lakum aduwwun mubin nee na na ngeen lekk li nga xam ne moom moo sell te moom moo dagan ndax bu leen topp tànk seytaane ndax seen noonu la bu wér képp topp tànk seytaane nag gis nga boo dee lekk riba nii dafa mel ni nga am bâtiment nga di ko tabaxee ciment bu bari day gaaw day bëri ay fissure day bëri rakeste lool jullit buy lekk riba du wér day feebar kon nañ ci bàyyi xel bu baax bëgg mu baax nag moom moo tax parce que jullit yi sonn nañu kon mbokk yi ñoo ngi yemaale fii képp koo xam ne it jot nga ci waxtaan bi incha allah na nga fexe góorgóorlu saytuwaat ko te nga dégloo ñu xel te ngeen bañ ñoo dégloo xol loolu mooy mën a tax ñu yegg fan jëm kon mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah. bu fekkee ni am na ay questions yu ngeen ni kii dafa mel ni kon li ngeen doon laajte am na ci lu leer. moo mel ni kon loolu résumé suñu question yi. aussi mu toll nii jamono bi mu toll nii. ñu bëri ñu ngi bëgg a tilimal ci terre l'islam à travers ci kaamil yi ñuy construire. ak kii ak yeneen xadis yi nga xamante ne. aaya topp leen parce que. faral nañ borom xam-xam faral nañ naan ci xadis bu wër. am na aaya bu ko topp. dëgg la léegi fu mu toll nii daa am ñeneen ñi indi ay aaya yoo xamante ne maanaam dafa dëpp ak l'islam. te léegi buñ ko xoolee ci kaamil bi. ñu ko si gis. muy mel ni kon jullit ñi war nañoo xoolaat seen diine bu baax. dëgg la xam nga jullit yi ñoom seen bopp bala ñuy laal kenn dañoo war a régler seen problème ba pare parce que fi mu nekk nii problème bi war a am mooy diggante muslim ak musrik coow li foofu la war a commencé coow li dafa war a commencé ci diggante muslim ak musrik foofu la problème bi nekk ba pare est-ce que musrik jullit la est-ce que musrik jullit la loolu foofu la mbir mi nekk léegi diggante muslim bi ak musrik bi 193 bi nekk suratul baqara moo leen séparé wa qatilum hatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin kon dañ ko war a censurer ci jàkk ji ñoom ñu génne musrik yi complètement ci jàkk ji loolu jullit yi bala ñuy laal fenn nañu laal seen bopp ba pare parce que pour nga nekk jullit pour nga nekk nitu yàlla il faut nga xam lan mooy kennal yàlla mooy l'unicité de Dieu il faut nga xam lan mooy sellal moom mooy sincérité il faut nga xam lan mooy laab moom mooy pureté il faut nga xam sunna Muhammad mooy civilisation bi attewoo sharia tudd muslim dégg nga léegi nag nga xàmmee musrik bu baax ba nga mun ko moytu xàmmee nit ku réer ba nga mun koo gindi xàmmee yéefar ba nga mun ko tuubal xàmmee dof ba nga mun ko faj xàmmee nafeq ba nga mun ko moytu xàmmee siyaat nag rambaaj ba nga mun ko moytu xàmmee siyaat nag ins ba nga mun ko moytu
xàmmee awliya seytaan ba nga mun ko moytu ak kan moo gumba tëxlu yaa ngi ni ba nga mun ko moytu parce que 9 yële yëpp amu ci kenn koo xam ne am nga réseau sa diggante ak sa borom ci diggante musrik bi nit ki réer yéefar dof naafeq rambaaj seet na ins awliya seytaan ak ki gumba tëxlu ñii amu ci kenn ko am connexion diggante ak borom kon muslim bi nag pour nga nekk ko maanaam kennal yàlla la woon sellal ak laab topp sunna Muhammad attewa sharia tudd muslim loolu mooy li nga xam ni moom moo ci nekk xanaa loolu mooy li ci doon dolli wala rek incha allah képp koo xam ne jurit nga ca nga jot ci waxtaan bi na nga saytuwaat kaamil yi bu baax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax ci kàttan borom tabaraka wa taala du noonu kon asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah inshallah inshallah